comprendre nga mu dem sax ba ngeen bugg a bëre kon xam nga ne loolu métti na boo demee mbëkk ba gars yi dërex loolu lépp grand yeeg lépp bay loolu topp sa ginnaaw man bu ma doon wali lii topp suma ginnaaw rek man am na drapeau yoo xam ne dama ko doon jël wala ma finaalu xam naa ne du suma njàmbaarte mais ñi nekk suma ginnaaw ak li ñuy wax loolu mooy tax kon côté boobu wax dëgg yàlla sant yàlla ma ci woon problème. jërëjëf Bakary ñu ñëw ci laaj bi nga xamante ne aussi concernant léegi nag Bakary ñu bari xam nañ ne gis nañ yaakaar ci moom gis nañ xam ne champion la nga war a génn wala boog si biir dëkk bi d'abord jamono jooju dëkk bi da daan tëgg bu daan tëgg aussi ban làmb nga préparé pour bëri si ak ban drapeau la mu doon loo xamante ne nag ñu bëri pare nañ fekk si Bakary ndax Bakary génn na fekk ay mbër ñu bëri mbër aussi génn si pour fekk Bakary ci biir loolu journée boobu Bakary di waajal kër gi bi lamb ji ci biir kër gi ci biir xarit ci biir paa yi ba lamb ba jot Bakary génn këram war a dem ci arène ba bu fekkente ne am na foofu. loolu am na maa ngi koy fàttaleeku bu gën a gàtt mais pour wax la ne Kër Socé suñ dëkk mosuma fa bëre te jëluma wala finaaluwuma mosul am bi mujj mooy final boobu noonu maa ngi ko def ak benn waa Kër Oumar ñu koy coupé ñoo bokkoon benn sëriñ jamono jooju noonu mais foofu noonu histoire la woon tamit wax dëgg yàlla parce que dem naa si sëñ bi mu ne ma kii dalay may booba ñu de te départ bi dafa métti woon parce que drapeau boo xooloon maa ngi moom ñoo si gënoon tuuti sax mais dañoo amoon sëriñ ba drapeau bi fanaane am na sama benn waa joo xam ne Ousmane Mbodj neexoon na sax moom mu toog yi parce que sama sago moo tax mu bay métier kaarang la nekkoon ba may wàlli kaarang di fa daan Pam de di fa finaalu Arona Diène si poids lourd góor fit jour boobu la bay métier topp ma si lamb yi mu ne ma fekk na ay nit ñu ne Bakary drapeau bii du ci génn ma ne ko xanaa beneen drapeau bii bu ma ci lekkul kenn du ci lekk fayda ñu dem si waa ji mu ne ñu waxtaan ñun mu ne comme Bakary fekk nga ko dëkkam danga koy may ñu wax loolu ba dee mais d'après laa ñëw tëdd tuuti am lu ma sant suma yaram bu baax ma xam ne am na nu mu demee après ñu bëre si la ma jàmbu daan ma si laa mujj a bëre su ndekk mais pour wax la ne foofu wax dëgg ak yàlla su ma doon génn si bu ma dugg si woon lambu ji day bu ma dugg si woon si lambu ji day tas complètement man waa Kër Socé moom dëgg xam ban mbor lañ bëggul mais du man bëggoon nañ ma bugg boo xam ne si lambu ji xaw ma sax nu mu toll man boo xoolee même bu ma génnee fii man sandiko li laa toog tuuti xaw a kii parce que magaay bi waral na ko njaboot ji waral na ko lu nekk si bopp bi mais tey bu ma demoon Kër Socé suñ kër bu ma fa wàccee sama saak pare naa biir dëkk lay lekk biir dëkk lay fanaan ba tey waaw foofu dama fa ouvert te ñoom ñoo ma may loolu waaw ñoom ñoo ma may loolu wax dëgg yàlla aw ma woon problème bi foofu yàlla def nag Bakary bëre nga sa biir dëkk gis nañ tant de drapeaux yi nga jël aussi gis nañ cofeel bi ak amour bi nga xamante ne waa dëkk bi am nañ ko ak supporté bi ñu la supporté waaye ak ngëm bi ñu la gëm encore mais aussi mun bokk ci sa liggéey léegi nag Bakary nee na bambara la waaye bëre en matière de civil bëre amul xeet waaw nit ku ne am na lu ko yàlla jox nga fekki nag war a génn ci ñoo xamante ne ay mbër lañ ma laaj la d'abord génération yi nga xamante ne jamono jooju ñoom nga dajel ci yan dëkk nga mun a jamono jooju ay na soo demee côté Log mun nga fa cité côté ndox mi mun nga fa cité côté ñoom Bato est-ce que champion yooyu tey mun nga ñu cital kenn ñoo xamante ne bokk ngeen génération. waaw dina bari lool ñi ma bokkal génération te mu métti woon lool. parce que ñun suñu génération boo xoolee man léegi lay dégg ñu ne Bec Noir wala diw moomu topp benn mbër topp la année bi di la daan fukki yoon man loolu léegi laa man de micro lay waxee boo amee mbër bi ma jiital na ñëw wax fii benn mbër ñi ma maaseloon muy Abdou Thiaw kese moo ma daan ñaari yoon te daan ma ko li des dañ ko niil ba ma daanee ñaari yoon laa wax gars yi si lay jeex. Kamale be Kër Umar tamit waa gaagee Kamale be Kër Umar. moom it ba ma daanee jiloor final damaa wax sumu gars yi ne kii buñ tasetee dinaa ko daan ñu jógee Kër Socé ñëw wàcc fii gis nga mango bi nekk si kër gi fii lay njëdd lekk mango jaar fii dem Aliou Guèye may daan fii muy daan fii bu demi final ba ma daanee ma joxoñ ko ma ne boole leen gars yi ne booy bi ñeme na Kamale booba Kamale toj nañu mbaatu ñu daje final mu ne daf may lonku ma jël tànk bi gitaar ko daan ko gars yi laajte arbitre woote waat booba moom siw na fi gars yi xamuñ ma ñu ne nañ bëre jour boobu dañoo bëre ba tee ñu xaajale ñu drapeau maa ngi moom noonu la fa demee Isaaxa bu Kaado tamit la même chose maa ngi moom nii la woon boo demee côté Log bi noonu am na ñu fa nekkoon ñoom saasi ak bukki bu Ndorong kooku bukki heure jamono jooju taxaw na mais bukki man maa koy def 2-0 ak lu muy taxaw yëpp daan naa ko njom di
ñu jóge foofu noonu mu jóge chef de l'état année boobu moom kii woon na chef de l'état ñu dem Ndiobène Tallinn ma daanaat ko fa. kon côté loogu final ak Abdou Thiaw mbam poussière yoo xam ne li fa nekkoon ci mbor kenn xamul tool jour boobu maa final Abdou Thiaw bëre na ñaari yoon final mu daan moom mooy yooyu ma lay wax noonu. deuxième final bi kër yoro la jour boobu Seeku Soum man maa ko fa daan demi final finalu Abdou Thiaw daan ma final moom xam naa ne moom daan na ma ñaari yoonu teglante yoo xam ne feeku ma ko mais aw ma woon problème ci génn parce que man bu ma xesoon ba génn lii sama problème moom buy ne Bakary ak diw ñoo war a daje ak noo munti mën a mel bu ma dajeeg yow bëre rek laay gis te daan rek laay gis man noonu laa doon doxee aw ma woon problème boobu noonu. mu nekkoon ne daal gën daal nekku doon sa problème yàlla def encore ku nekk mbër si jéeri ji am na ñu yóbbu biir ndox mi aussi Bakary noo dundee foofu en tant que nga nekk Kër Socé Mame Coumba léegi nag ndax gën nga ci biir fi nga xamante ne moom mooy Bassoul Bassar Niodior Dionewar Fambine Ngadiokh est-ce que mos naa dem ci dëkk yooyu ak ban drapeau encore nga dem danu bëre ak ña nga xamante ne mos nga dajeeg moom da nga amoon wala boog yàlla da laa ñàkkal. waaw biir ndox bi nag mosuma fa jëlee drapeau boo xoolee benn yoon laa fa leen te wali boobu mooy Ngadior bi wali boobu booba dañoo nekkoon fi nu mu tuddati Fambine nekkoon ay mool wali foofu noonu. jour boobu ñu dem maag Pape suma benn gaayen si raw gadu yi nag sax lañ tegoon ba ñuy dugg nag baa ngi si bunt bi may daan di daan bu daje suñ benn waay ñu koy male mbelaan male magam rakam bu jigéen mu doon seyal suñ benn grand frère mu miinante bi am foofu te comme ñun boore si wuñ te booba male bayre bi mu am foofu jour boobu noonu uusoo bu Ngadior moom laa fa daan ba may boreeg moom ba si kanam boo affaire bugg a niil ñu ñëw wax ko si séeréer ne jàppal niil bu ngeen niilee rek day toog si laa ko profité daan ko. quart de finale Malé après Malé laa mujj a may mu jël drapeau boobu noonu. waaw foofu daal laa xam ne bëre naa ko si ndox bi mais li des moom nekkoon naa si ndox mi parce que comme Valdo Jib. sama gaayen la woon. voilà magam Moussa Asta da doon nekk Kër Socé lu bëree bëri moom yóbbu woon na ma Bassoul may entraîné foofu ñu andi si lamb yu bëree bëri mos nañ daje lambu Joosoong. jour boobu tuuti ñu bëre fa parce que li waraloon loolu mooy. moom dafa ne woon maag moom la woon ak njaga ak pap si tànk yi mu ne moom dañuy gunge ku sës daal mu bay ñuy bëre ba demi final comme ni teg bi baax na mu ne naa ko may parce que booba nag moom vraiment am na fay supporter moom lañ xam ñun xamuñ ñu léegi nag gars yi ne ko kii booba benn waa Dionewar ñu waa général moom moo ñu doon xaar final ñu ne man général moom ma mun léegi naa may jib ñëw ma ne leen mukk dem nañ daal ba sëgg mais mu xam ne loolu du rafet après noonu la ma bay ma finalu général jour boobu max général dañoo niil final boobu bëri nañ lu war a demee parce que bëri nañ ba poids lourd yi bugg a yeggi final. ñu ngi bëri Gambien ñu ngi seetaan ñi bëri rek bëri bu métti jour boobu doon. suma benn gars tonnerre njaga mu Espagne léegi moom mu ma ñëw ne mu ne ma fiis bu arbitre bi soufflé téyel sa bopp bul bëri parce que lii nii da nga war a bëri jiwaat feneen da ngay rey sa bopp mujjantal bi mag waa ji dañoo sëgg nii di waxtaan kenn du final bu métti jour boobu. ak boobu noonu la demee. mu doon encore loo xamante ne wax dëgg yàlla ki jóge ci jéeri ji fekki nit ya mbër ya nga xamante ñu ngi si biir ndox mi day doon bëre boo xam du neex du yomb Bakary nag ci biir bëre nit ki aussi lépp lu muy def njàngata nga ca biir ñu xool ko ne encore jamono jooju kele Bakary yi ak Bakary su daan waajal bëre am na ñoo xamante ñu ne am na mbër yoo xam ne dañ daan gis seen bëre parfois nga waajal bëre dem ba si biir am lu yàlla dénk si gënt nga bàyyi foofu dem feneen am ñu ne encore mbor bu dul gis sa bëre du sori loolu aussi na ko doon gis Bakary en tant que mbër. waaw loolu dund naa ci lu bëree bëri man am na drapeau yu ma jël wala finalu ko daf ma doon leer am na yu ma doon ñàkk yi daf ma doon leer parce que comme li nga wax noonu génn boobu noonu mos naa dajeeg Mbay Mari final Njaafat séeréer dañoo fanaan si guddi gi laa gis affaire bi doy waar maa sama boy mandal ma ne Mbay dina ma daan fii mais fu ñu dajee tit naa ko daan mu ne ma nañ dem fii ne ma ne ko jaru ko li ma fi ma yéegi bépp mbot ma fa yéegi da nga ma daan jour boobu mu daan ma après semaine bi dellu si laa ñëw Sadio Salafi si suma ñoom yaayin foofu noonu kër maama di tëgg moom poussière kii moo ko fa daanoon Modou Sow bu Sokone rogot yi ma daje moom deuxième tirage ma daan ko finalo benn waa Aliou Gueye ñu koy Libidoor waaw ma daan Libidoor boobu noonu pour wax la ne maanaam bëre moom munoo ko def te sa bopp bi neexul parce que ba ñuy jàll di dem comme côté Sine boobu noonu
foofu noonu ñoom nañ xam ne ñuul na weex na rek laaj ñu sa tur loolu nag pour nga génn si. te amul drapeau bu ma dem foofu te sesuma fu ma dem drapeau foofu noonu damay ses mais il faut nga am bopp bi il faut nga am ginnaaw bi tamit. moo tax bëre képp ku ne bëre amul loolu mer ngeen bu wala entraînement bu suur dem mooy lambu. yaa ngi nax sa bopp. yaa ngi nax sa bopp. il faut bopp bi baax. ci biir boole encore dañuy gis que ne parfois gàllaaj ñu gis ko ne mbër da nga gis mbër moo xam ne day sëf boppam ay gàllaaj sof boppam ay gàllaaj ci jamono nit ku nekk nag la nekk ci yow nga mën a wax nit ku nekk aussi la nga gis sa morom xëy na moo ko concerné mais Bakary tey su ma laajoon gàllaaj ci biir mbër te ñu gis gàllaaj yu bëri te finalement lamb nga sonn ci lool la ñuy dagg di ko sànni tey supposons su ma laajoon foofu tey fu mu nekk nii noo gisee gàllaaj yu bëri ak mbër ak tekki sa gàllaaj sànni ko wala tekki sa gàllaaj sànni wax te mu waroon a jëriñ si biir boole bi. waaw ñoom foofu noonu dañuy réeree mbir parce que premièrement gàllaaj dëgg la mais dafa am loo xam ne moom mooy gunge gàllaaj mooy fit bi ak njàmbaarte bi loolu mooy gunge gàllaaj parce que sëriñ bi lu mu mun mooy jox la nga sangu jox la nga takk pour lii aar la bët lii aar la lamiñ lii aar la lii aar la lii aar la lii sëriñ bi du ñëw jël tànki nit daan ko yow yaay motali leen lii mais nag bu fekkee ne yow da nga yaakaar ne sëriñ bi lim def doo entraîné wu te léegi comme ni ma gis booy léegi maanaam joxuñ sëriñ booy bari bokk joxuñ sëriñ yi seen gédd parce que li nga war a jox sëriñ bi pour mu taxawal la doo ko def da ngay foog ne sëriñ bi ngay nax sa bopp ngay nax parce que ñoom tey léegi métier la parce que ñoom si la ñuy dund si la ñuy dundal seen njaboot yow mii bëre si loolu ngay dund si loolu ngay dundal seen njaboot kon bu la yàlla dimbalee nga am loo jël ñëwal teg ko loxoom bu ko defee yow tax moom dina am sawarte am na sëriñ yoo xam ne boo yeggoon si ñoom dañuy ne defal li def wala ñu jël mais am na ñoo xam ne boo ñëwee dañuy dugg àll dem utal la ay galaaj loolu nag yow yaa koy liggéey ak ñoom am na foo xam ne boo ko melut ak ñoom du leen jaral ñuy dugg si àll bi di ut galaaj wala di def leneen kooku tey bu gisee ne yaa ngi sànni wala nga jël drapeau gis naa mbër yoo xam dañuy jël drapeau pare di ko nëbbu sax seen sëriñ kooku lim la dox si galaaj mënu jàpp parce que trahir nga ko trahir sa bopp it loolu moo tax daal jamono ji vraiment. waaw pour loolu trahir boobu lan la mën a jural mbër du baax man de bépp mbër bu ma gis nga def ko baaxul si yow parce que wor moom wor baaxul te wor sa sëriñ mooy wor sa bopp rek. parce que koo xam ne moo la ëpp gént boo ne yaa ngi koy nax yaa ngi nax sa bopp. parce que mun ngaa dem nax ko ñëw mu jox la loo xam ne sax baaxut nga foog ne baax na dem parce que am na dangay dem ba foog ne mbir mi yow la parce que tey man mii. xam naa ne du man jamono ji mun naa ne yaram bi ma am amuma ko woon bu njëkk amoon na fu ma génnoon Bakary tey damay romb tax am na ñoo xam ne sax xamatuñu ma sax kon mbir mi lambu ji la woon gis nga mbir mi foofu la liñ def si yow ba nit ñi ne diw ba ngay jël di daan ay nit man hélas dama doon daan mbër bor set gars yi di werante si pencu yi Bakary nii la ko def te man du ma xam man naka laa ko daanee mu leer ma ne lii galaaj kese la mais galaaj boobu defuma ko suma bopp nit moo ma ko def mais nit kooku noonu il faut nga respecter ko boo ko respecté wu sa bopp ngay nax moo tax wor bi si sa kaw lay mujj a tourné waaw. su ma ñëwee ci wàllu làmb jël jamono jooju bi ngay bëri la nga jël ci jamono jooju loo tombé nag la wala xaalis wala boog lañ daan teg jamono jooju ak Bakary la mu jël ndax nag yi bëri nañ ci wala tombé nag yu bëri. waaw boo xoolee sama jamono tombé na ay nag mais nag yi dafa bëriwutoon parce que boo xoolee même raw gadu duñ teg nag. rarement lay noon teg raw gadu nag tànk poids lourd benn nag lay noon teg mais li ma ci finaalu moom bari na mais jëluma woon nag mais man sens même sama gars yi ma doon àndal bu ñu waxoon nag wax xaalis côté xaalis bi lay wax man moom sens xaalis moom amoon naa ko parce que am naa ñetti final yi nag yoo xam ne bi mujj Njaafat Bayrut kooku Pape Diagane dama ko wóor ndombo yennu ko di ko dóor su mu wéeru ma yaram xam nga mu dafa diis après ma toog changé nag moom aw ma ko woon woo mais moom comme li ma jël si drapeau xaalis ak final mënu ma ko compter te képp ku may seetaan xam may da nga xam ne man mii mënu ma ko compter man saison dox na doxut xaw ma woon loolu lu saison métti dinaa jël dinaa finalu noonu laa meloon waaw dëkk sandikol yi fii jël naa fi drapeau toxu seeguma fii kooku Madou Kunta moo tegoon lambo rawul laa fi finalu woon ma jóge foofu bi may mujj a bay bëri fii nii sandikol yi fii la woon duubal laa finaloon ma daan ko
ñu jox ko victoire keroog laa ne nii bay naa keroog laa bay ba tey. ci la ñuy ñëw Bakary ci biir lamb ndeysaan parcours bi rafet na riche na encore et jamono jooju aussi daje nga ay champion ndax ku xam Pape Ndeye xam ne jamono ji Pape Ndeye nekkoon na ko xamante ne ku ko tudd rek tudd nga lamb wala fu mu dugg rek lamb neex foofu yaakaar naa ne encore ak Kamali tojoon na fi ñëpp xam nañ ko Libidor Aliou Gueye encore tojoon na fi léegi nag nit ki bu demee ba ci biir lamb am na lu tax mu teel a bàyyi wala ba gàllankoor la soit feebar.